am nga ci mbégte bu baax a baax. waaw macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonante bi di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall comme ni ñu ko waxee kaddu yi sant la buy firndeel mbégte mi ñu am rek ndax wallaahi fii bu ñu fi sampoon courant fekk ñu ci bàmmeel sax dinañ ko yëg ndax dëkk bi fi mu ñu toll la mais commune Thiakhar tamit également fi mu ñu toll la ñu koy noyyee bu ñu rayantee at yi yëpp tey pour bëgg a changer xar kanam bi njariñ dong la ñu gis lii rek lu mel nii di fi ñëw dong la ñu bëgg kon nag yàlla bu dogalee tey suñu borom nangul ñu ut gi ñu doon ut commune bi mu teg ko ci suñu ay loxo ñu tombe tey courant Mboyeen di tàkk ci suñu ay dañu koy sant yàlla bu baax a baax li ma yëkkati fii léegi nag ci ay kaddu dafa nekk kaddu yi dëgg dama ne ku santul nit doo sant suñu borom courant bi ay nit yëkkati nañ ci seen tànk ba tàyyi dox ko wax ko waaye lu ci ne suñu borom ab appam day jot ak ñi mu koy jaarale yéen a dégg tey ci kaddu sëriñ bi gannaaw moomu Mbàkke bu ñu ko santee ñaanal ko suñu borom gën a dëgëral taxawaayam seede yu mu def ci sëñ Modou développement nag dafa am ñaar wax naa ko yàggul dara dafa am li ñu naan action politique ak initiative citoyenne action politique mooy li nga xamante ñi ñu dénk nguur ñu jaarale ko ci politique li ñuy jël di ko def wala ñu di ko dox am initiative citoyenne moo di maanaam waruñoo tënk nit ñi nag ba tey képp ku bëgg dara ci sa gox muy lu baax nga bañ a sol saw dàll wala nga jàpp ne yow moomoo sol saw dàll dem doxi ko lu mel noonu tey la sëñ Modou mi def ndax tey action citoyenne mooy pousser nit ki ci du xaar municipalité du xaar ministre du xaar député du xaar président de la république mais bu gisee penc mi tilim sax mu jàpp ne tey moo ko war a bale mu set kon dañuy sant yàlla di sant ñi intervenir ñëpp tey sëñ Moustapha rappelé na ko également équipe municipale bi fi nekkoon muy fii muy feneen def nañ ay jéego ci njariñ dem fa lenn day sottee ci saak ay leneen di sottee ci ayu keneen ñun ñi tamit ëllëg ñaan nañ yàlla naal yoo xamante ni ki ñuy remplacer ci jàmm ak salaam moom moo koy eggale leneen tamit ñu mën ko signaler moo di taxawaay bi équipe municipale bi fi nekk taxawaay bi mu am nag quand même ci booster les projets amul fenn tey fooy dem démb yàlla def na démb ci bëccëg laay wax le secrétaire municipal bi ne ko am naa waxtaan bu yàgg ci téléphone ak le directeur du PUDC Cheikh Diop mu xam suñu taxawaay ndax ñu teg ko ci firnde yu wér péng ci niñ leen di soññee ci jafe-jafe yi Thiakhar am te ñu war cee taxaw ndax Thiakhar ci réew mi la bokk yàlla suñu borom nag mu ngi ñu ciy may ay ndam te gëm nañ ne ndam yooyu kanam la jëm waaye ñun de bëgguñu cee gis suñu bopp dañoo bëgg a yëkkati Thiakhar ba mu nekk ci kaw ñun ñu nëbbutu ci gannaawam ndax Thiakhar bu yëkkatikoo rek ñun yëkkatiku nañ du fu ñuy utee fu ñuy tàggee ak a wooyee ndax fii la ñu juddoo fii la ñu màggee li nekk ñun ñëpp fii lañ ko defee kon bu amee lu ñu mën a wone rek mooy pay gu ñu bëgg a fay Thiakhar ndax jàpp nañ ne bokk nañ ñun suñu génération bi yëpp bokk nañ ci ñu yoreel bor Thiakhar kon dañoo laxasaayu takk suñu ndigg doon ay Baye Fall pour liggéeyal commune bi rek li ñu doon wax tamit ne képp ku def lu baax waaye ay la yéen boo dul doomu commune bi sax war nañoo yëkkati sa loxo ne yaa fi def lu baax rawatina nag boo dee doomu commune bi kon dama ne équipe municipale bi ak ñun duñu suul jëf dañuy talal loxo ñëpp képp ku am xalaat bu rafet wala gis-gis bu rafet wala taxawaay nga jàpp ne bant bi bu ma ko sampee Thiakhar dana ko naatal gëmal ne du yàqoo ci maire du yàqoo ci équipe municipale waaye du nëbbutoo ci maire tamit du nëbbutoo ci équipe municipale ndax nag li fi ne ak urgence yi Thiakhar am ñun ñi ñëpp bu ñu xëyoon sof ci suñu jëf du tere Thiakhar dese ay njàmbat kon nag lu ci waay def doyul kon dañoo xàllal tool bi ñëpp na ñëpp ñëw bay na ñëpp ñëw defar képp ku am lu baax rek ñëwal def ko waaye day daal boo amee bis yu may kontaan tey ci la bokk yàlla nag damay wax ne lu baax rek lay def lii man dama ko doon ñaan yàlla ci suma xol ñaan yàlla courant Mboyeen buy tàkk ma doon maire loolu moom ñaan naa ko yàlla ñaanati ko suñu borom defal nañu ko tey kon dañ ko ci sant waaye tamit ci suñu ay ñu ngi ñaan ci dynamique bi ñu nekk pour taal courant ci dëkk yu bari suñu borom kattanal ñu ba projet yu bari yooyu réussir te ci kanam tuuti lu bari dana leer ndax projet yëpp ñu ngi en cours incha allah ci électrification ci wàllu ndox ci wàllu dimbal jigéen ñi ci wàllu yeneen ak yeneen donc dañuy sant yàlla di leen sant yéen tamit presse bi Mboyeen TV ak presse locale bi yëpp seen taxawaay dafa am solo nit du xeeb li nga am man dama gëm ku gëm boppam dama bëgg ku gëm goxam bu dee benn néeg la as cànk sax dee ko wone ba ñëpp di ko gis li ngeen ñu defal fu ñu mun di waxe
ak média bu ñu mën di waxe bii moo ñu ko dàqal ndax bii moo ñuy saf bii mooy saf ñun tamit li ñu moom donc kon dañ leen di sant bu baax ci seen taxawaay di leen gërëm di ñaan tamit comme ni ñu ko continuer di ñaane rek bu ñu toogee en place di ngeen xam ne lii ci lañ bokk te dinañ ci dugal suñu loxo ba ngeen xam ne ci lañ bokk incha allah kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant chef du village di sant Mboyeen ak amoo yi électrifié yëpp sëñ Modou tamit nee naa ko tey li équipe municipale waroon def parce que gan gu toll ni sëñ Moustapha Lakram tey buy ñëw ak honneur yëpp lañ ko war a dalale équipe municipale bi tey moo waroon mobiliser lépp dalal ko waaye caxar teraanga ji ñu ko xamee gëm nañ ne boo réeree sax kër goo dugg ñu dalal la rawatina nag gan gu màgg googu kër gu mu dugg rek danañ ko dalal te sëñ Modou tey foofu la ñu wuutu defal na ko da koo defal rakkam gannaaw bu mu ko defalee équipe municipale mais da koo defal dëkk bi nga xam léppam fi la te nag yaakaar naa ne lu fi nit def tey rek ci dëkk bi da ngay jiima fay bor mais mag ñi dañoo xàll lépp dañoo rafetal lépp sëriñ bi tamit li mu ñaan ci jàmm yaakaar naa na bëtt Mboyeen tasaaroo ci commune bi yëpp dama ko waxoon sama première sortie ma ne sama mandat bi bu ma ko doon yemale ci jubale ñaari njël yu nar a tàggoo rek doy na ma sëkk bëgg a wax ne fu jàmm nekkul yërmande du fa wàcc te nit ñi léeg-léeg li ñuy xëccoo du doon lu koy jar nañu ji jàmm ji ko ci suñu bopp yéeneente jàmm yéene ko ñëpp bu ñu ko defee rek dinañ gis yàlla suñu boroom indi ay xéewal ba mu kawe suñu njort kon nag dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu boroom mu joxaat ñu ay rendez-vous yu gaaw nag ci ñu taxawal ak jëmal projet yi ñu am yëpp incha allah ba population bi gis ci seen bopp asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf ñu ngi koy jaajëfal bu baax monsieur le maire Abdou Aziz Diome kaddu yi dafay tegu ci yoon te wax dëgg si yàlla taxawaay bi nga taxaw noonu la ko yilif ay dëkk rek noonu lay mel kon vraiment waa Caxar yëpp ak Mboyeen ak li ko wër yëpp ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ba léegi rek dañuy ànd ak ki nga xam ne mooy sëñ Modou Mbenda Yade yaakaar naa tey sëñ Moustapha Lakram tey ci moom la yendu mu ànd ak waa Mboyeen Fàqaan yëpp ak dëkk yi wër Mboyeen ñoom ñëpp rek nekkoon tey kon sëñ Modou ci yow la ñuy tëjee rek jox la kàddu gi nga wax ak ñi nga xam ne ñooy say naataangoo ak say nawle yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Mboyeen Fàqaan. waaw gon semu comme ni nga ko waxee rek ñun am nañu bés bu rëy ci ñun tey jii ndax ku mel ni sëñ Moustapha Lakram waxuma lim ñu defal waaye moom mu buuse ñëw seet si ñu rek lu rëy la ci ñun kon loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax te di ko ñaanalit mu yàgg suñu kanam di ñaanalit Mamadou Mokhtar xalifa général mu yàgg suñu kanam di ñaanal Alaaji Maam Cër Si Xawa Balla mi nga xam mooy sama yaakaaru àddina ak àllaaxira mu yàgg suñu kanam li mu naal liggéeyal Si Xawa Balla yàlla may ko kattan ak doole bu mu ko liggéey comme ni nga ko waxee rek comme maire mu ne waxee rek muy man muy moom ñun moom dañoo war a nekk ay Baay Faal li ñuy def it wax dëgg yàlla ñun soxlawuñu kenn ku ñu ci gërëm ndax suñu bopp lañ koy defal waaw suñu bopp lañ koy defal bëgguñu mukk di ci def lu ñu gis su bopp te ñun comme ni ma la ko waxee rek maanaam fi ñu toll nii lépp lu ñu gis loo xamante ni njëriñ la mu war a jëm si fii ci dëkk bi ak ci commune bi luñ ca mën ñun dinañ ko ci dox suñu waar. yow Abdou Aziz nag wax dëgg yàlla yaag sa équipe bi nga xamante ni yéen la fi yàlla teg wax dëgg yàlla am nañ yaakaar bu baax a baax ci yéen comme ni ma la ko waxee woon ca nekk ba rek xol mooy nit. du barki Serigne Touba nit lu mu yéene loolu la ko yàllay defal te xol bu rafet nga am gis nga li nga naan ma def fii yàlla dina la jàppale ak jëmi Serigne Touba kattanal dooleel la boo nga def ko ñun am naa ci yaakaar am naa ci yàqin bu wër ndax nit moom xol mooy nit man nag fi ñu toll nii bés bu rëy ci man la lépp loo xamante ni wax naa ko ci mu déranger nit maa ngi koy jéglu waaw nga xamante ni sama njuumte la waaye xasante wu ma xulóowu ma xeexu ma jàmm rek ak bokk jàmm ci dëkk bi ak naataangu ci dëkk bi moo ma tax a jóg képp koo xamante ni wax naa ci lu lal déranger rek maa ngi jéglu nga jégal ma ko maa ngi jéglu nga jégal ma ñëpp ñaanal naa waa dëkk bi yëpp nag bégg naa ci ñoom it ndax taxawaay yi rafet nañ jàppale nañu sàng nañ ma suturaal nañ ma yegg nañ ma jàppale nañ ma ci sëñ bi teeruule nañ ma sëñ bi kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal nawet bi nag yaakaar bi ñu am ci moom yal na ko saa borom àggale te ñu muurloo ko waaw tuñ daje ngërëmal Serigne Touba c'est mu loolu rek laa doon wax di la gërëm it. waaw dafa am lu ma lay expliquer tuuti rek ci sëñ Abdou Aziz Diome mi di maire Caxar fan yii dañu tas ci Selex bi. ma jënd ba pare mën na ma est-ce que mën naa ko fay mën na ko amul benn problème kon li nga wax ci moom. dëgg la ci moom dama ko nuyu rek. ñu waxtaan nii fekk may jënd
mu ne ma pardon est-ce que mën naa ko fay ma ne ko loolu am problème mu fay ko. ci ak mbaaxam. waaw donc vraiment moo tax bi nga waxee dama ne kii nit ku baax la. dëgg si yàlla man de li may ñaan mooy Mboyeen yëpp ak li ko wër nga taal ay lampe nga taal leen ñëpp seen courant ci sa ay gi. wallaay ñaan. baax la waaw sëñ comme ni nga ko waxee rek Abdou Aziz moom li may woon moom mooy jaraaf mi ak ñoom mbaar seen bi keroog bi ñëwee sama jàng yi ak supuy bi la ma leen waxoon ba mu ñëwee booba man xam naa liy xew wóor na yàlla ak jëmi Serigne Touba li may wax nii lu booba xam naa liy xew la ma leen njëkkalee bu dama leen ne su fekkee commune bii de képp koo xamante ni yaa ngi koy wut te ne da ñoo bëgg a dimle su la ko yàlla joxulit ka ko yàlla jox àndal ak moom nga jàppale ko su dee la ngay wax sa njëriñuy bopp taxul nga jog loolu laa leen leebu ba loola passé dama leen ne Abdou Aziz de man bir na ma ne Mabéye mi nga xamante ni moom la si Moustapha Lakaram doon tudd nii mu bokk fi ñuy liggéey jàpp naa ne kooka maanaam sol du caxar taxul mu jóg pour dug caxar di ko wut waaw jàpp naa ne Abdou Aziz mi sol du caxar taxul mu di ko wut yàlla dogalit ba mu foloo ba may wax lu fekkee wu ko yéen ñi yéen a ko fekkee ba mu foloo jëlaat sol bi jébbalaat ko waa caxar kon kii xam naa ne dina liggéey caxar te du sàcc ko pour caxar loolu moom man bir na ma te yàlla rek a tax may wax ñun am nañ yaakaar bu wér ci yow te di la ñaanal nag fu ñu mën di toll saa su ne ñu ngi julli suñu julee ñu ngi lay ñaanal yéen bi la yàlla yéen mu oyof tooy li nga namit yàlla jàppale la ba nga mën koo def ci commune yu caxar ñu ngi lay ñaanal di la gërëm am nga yegg am nga yar am nga teggiin ak mboole seen équipe bi nga àndal yàlla xam na ne ñoom mbaar mi ak ñoom maar mi ak ñoom mbaar mee ñoom it bu ci asupuy bi bu ci ñoom Sëñ Moustapha ay jàmbaar lañu wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañu ndax li nga leen bàyyee nii mot nañ ko sek keroog Adjas Forêt bi ñu am rek taxawaay yi ñu ci am rek gis naa ko rafetlu nañ ko bu baax a baax to xam ne nag ñu ngi bàyyi sa ginnaaw soo yeboo sa xel daal man jàpp naa ne duñ la defal njombeel mukk boo xam ne dañu naa lii de waruñ ko woon a def loolu it am nañ yaakaar bu baax ci moom te di leen ñaanal nag yàlla jàppale leen bu baax doon leen weer kon loolu rek laay seere ci moom waaw. kon jërëjëf sëñ Moustapha xam naa ne kooku moo nekkoon ki nga xam ne mooy sëñ Modou Mbenda Yade kon monsieur le maire taxawaay bi yàgg na wax dëgg si ci suba ba tey yaa ngi fi vraiment nekk nit ku baax encore vraiment dañ lay ñaanal rek lii ndombo tànk bi nga xam ne nii moom lañ la jox yàlla na yàgg ci sa loxo du rajo Seydina Mohamed jërëjëf ñoo ngi koy jaajëf bu baax baax kon Moustapha ñoo ngi koy jaajëf bu baax baax ñu ngi ànd ak Mboyeen TV fii ci Mboyeen Fakane tey lamp yi doon taal tey fii ci courant yaakaar naa ne waa Mboyeen yëpp kontaan nañ kon ñu ngi leen di jaajëf bu baax a baax dañ jox di daje rek incha allah beneen yoon